الحمد لله الذي أنزل الفرقان في شهر رمضان هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: القرآن شافع مصفح وماحل مصدق، وعلى آله وأصحابه الذين يتلون حق تلاوته. أما بعد، فيا عباد الله، إن للقرآن الكريم صفات محمودة، ومن تلك الصفات كان كتابا مكرمة، كما قال الله جل وعلا: في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. القرآن هو كلام الله المعجز وكتاب الخالد. القرآن حفظ المسلمين والمؤمنين في الدنيا والآخرة. قال الله جل وعلا: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون، أي عظكم وشرفكم في الكتاب أفلا تعقلون. وفي نفس الصدد يقول شيخنا القديم رضي الله عنه وأرضاه: كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين. الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نظيرا، وأشهد أنه قادر على كل شيء، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله بعثه بالحق إلى كافة الخلق بشيرا ونذيرا. أما بعد، يا أمة القرآن، إن حامل القرآن مكرم في حياته كما يكرمه بعد مماته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. رواه الإمام مسلم. وبعد الوفاة كان عليه الصلاة والسلام يجمع بين الرجلين من شهداء أحد ويسأل عنهم أيهم أكثر للقرآن فيقدمه في اللعب. رواه البخاري. mbokki jullit yi bokkal sayyiduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam. mbokki jullit yi bokkal shahru ramadan al mubarak. mbokki jullit yi bokkal alquraanul karim. mbokki jullit yi mbokk yin bokkal yàlla subhanahu wa ta'ala. ñu ngi delloo di sant yàlla ak di ko bàkk di ko gërëm, moom mi ñu may delsiwaat gii ci minbar bi ci ajjuma gii di bokk ci ajjuma yi nga xamante ni mënees na wax ne mooy ñetteelu ajjuma ci weer wi. yàlla nañ yàgg a fekke ay ajjuma ci weeru koor yu baree bari di ñëw ci suñ kanam, te yépp di ànd ak wér ak tal akuk man, te buñ ci taxawee nag yàlla na borom bi nangu ko. mbokk yi ñu ngi ndokkeel suñu bopp di leen ndokkeel ci xéewal gi ñu yàlla def ñu mën a nekk ak i malaayika ci waxtu wi. lim jumaa ji ni mu toll ci ab lim, nan la malaayika yi toll ci ginnaaw nit ku ne malaayika nga nekk ci sa ginnaaw sàppe ni yow. loolu nag tawfiix mënu koo gën a rëy ci ab jullit, mooy jaamu yàlla gu muy bokk ak malaayika. te ku ñëwul fii nga ñëw wala demul fu mel ni fii amul wërsëg woowee, amul xéewal woowee. kon teraanga googu ñu ngi leen ci ndokkeel, yal na yàlla nangul ñu ko. di leen ndokkeel ci teraanga liste bi ñuy jébbal yàlla tey ci ajjuma ji, ci jumaa ji nga xamante ni
al muhsin ku rafetal jëm ci boroomam moo ko tabax muy alxaaji Mor Buub bu ndee dem ca jumaa joojee nga xamante ni kuy sédd boppam ci yàlla moo ko tabax jumaa joojee liste bay fay dem day bokk ci ñi teew ci jumaa ji ñu boole seenub lim ca liste boobee lu ñuy jébbal yàlla nag ngërëm am ca yàlla nangul ñu ko. mbokk yi alquranul karim borom bee ko wàcce ci yonentil Mustafa alayhi salaatu wassalaam muy téere boo xamante ni weer wii ci la wàccoon ci fan yii ci la wàccoon muy fan yu mujj yi. alquran ci weer wii la wàccoon ci guddi gu am solo gu nuy dëgmal di ko sént mu war a ñëw ci sun kanam muy guddig laylatul qadri xayrun min alfi shahr. guddi googee bokk na ci ay ngëneelam ak i xar baaxam moom guddi googee mu ne si ca wax te doo wax la ca wàccoon muy alquranul karim. laylatul qadr borom bi tudd na ko laylatul mubarak tuddewaat na ko laylatul qadr waaye ba mu ko tuddee laylatul mubaraka dani fiiha yufraqu kullu amrin, mooy guddi gi nga xamante ni ci lay samp dogal yi jëm déwén ci lay samp dogal yi jëm déwén moo tax ñu tuddee ko guddi dogal yi. guddik dogal yi mooy al imaanu bil qadar muy laylatul qadr. guddik dogal yi nga xamante ni mbooleem li yàlla war a tëral ci at ñi fi war a faatu, ñi fi war a gudd fan, ñi fi war a am ay wërsëg yu yaa, ñi fi war a gracier ci sawara, ñépp ci guddi googee la ñuy bind décret bi teg malaaka yi ñoom nag kenn ko nañu jox la li nga ci am yàlla booleñ ci ñam yi goreel ak ñam yi teral. guddi googee ci la àddunay am taraanga gu rëy gum gëjëno am daaw. taraangay tanazzalul malaika war ruuhu fiiha mooy malaaka yi tegaloo di wàcc délégation par délégation te kay jiite malaaka yi mooy njiital malaayika yi mooy war ruux Seydina Jibril alayhi salaam nga xamante ni du malaaka yi rek ñooy wàcc waaye malaaka yi ci seen njaatige la ni leen moo leen di jiite ànd ak ñoom wàcc ba salaamun hiya hatta matla'il fajr ba di sëlmalee fajar ci la malaaka yi nekk ñun ci kaw suuf ànd kook ñun di ko dundal ak ñun. kon guddi googee boroom yi xéewal la moom guddi googee ëpp nay nelaw ndax bu la rawee moom guddi gi kañ nga koy dabuwaat déwén ndax wóor na ak fekkeem dogal baax kon nag yenn yàlla yeggaliñ ci ak jàmm te may ñu taxawee ko lu gërëm. guddi googee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaam bu ne jullit bu ne man nga cee profitoo set ci bàkkaar bay mel ni liir bi doo ko gane adduna. man qaama laylatul qadr la wax man qaama ku taxawee naafile guddig laylatul qadr taxawee ko di ko naafile di ko dundal ci ay zikrullah di ko dundal ci jàng alquran képp ku yàlla dogal loola di sa métier ci guddi gi nga métier woo métier moomu mooy fas yéenee taxaw temm ci ay nawaafil jégglu sa borom diglu waxtaan yu lay waar ba fajar jot mu ni imaanan wa ihtisaaban ci nga ko def mooy gëm ni yàllaa ma sant ma dundal guddi gi ma dundal ko waaye ihtisaab fàggu ci tuyaaba jëm ci digge ñaar yi képp kum tax a jug mooy ihtisaab ak iman mooy gëm ni guddi gi yàllaa ma digal ma war koo dundal te ihtisaab laa ciy am mooy fàggu ci tuyaaba ju ma mën a xettali ëllëg bu boobaa yàlla li muy bind ci sa liste mooy gufira lahu ma taqaddama min zanbi mboolem la jiitu woon ciy bàkkaar yépp jéggal nañ la ko. mbokk yi ndax loola ay nelaw jar na ko fanaan ci tànt xëy ñu gërëm la fanaan ci tànt xëy suba set ci bàkkaar ndax ay nelaw jar na ko wala fanaan ci sa néeg nekk sa néeg yor say istixfaar yor sa kurus di def ay istixfaar di def say naafila ba fajar jot nga dem jullit ji ndax ay nelaw war na laa xañ loola am garaatu ku yàlla jéggal te ñépp la yàlla nag ñépp a soxla njéggalu yàlla ëllëg xattal anbiyaa yi ba ci yonent yi ñépp a soxla yàlla jéggal leen. mbokki jullit yi guddi googee ca la yàlla wàcce woon téereem bii di alquraanul karim alquraan nag téere la boo xam ne yàllaa ko jox ay melokaan ku ànd ak moom alquraan mu wàll la ay melo
fii suhufin mukarrama alquran yàllaa ko def muy téere buñ teral ku ànd ak moom gëm ko te wóolu ko mu teral la waaye nag wax ci mooy gëm ko te wóolu ko fii suhufin mukarrama nit alquran wërta wayaan nguuru àdduna dara bu fekkee ni gëm na téere bi mu àndal nitu alquran wërta ñàkk fayda ci kanamu kenn bu fekkee ni gëm na fii suhufin mukarrama nitu alquran wërta doye di fenn bu fekkee ni gëm na fii suhufin mukarrama nitu alquran kum nguuranteel ci kaw suuf sa nguur dana xewi nguuram di wëy ana la joor digg gun benn daayira bu takk di siyaare ji la joor ana borom alquran yàlla joor jamonante woon du ñoom sax la ñuy siyaare ji waaye seeni sëtaat ak seeni sët fu ne daayira taxaw na fa di dajale aka xalaat nu ñuy def ba teral leen lan moo taxoon inna allaha yarfahu bi hada alkitaabi aqwaama wa yadahu bihi aqarin sallallahu alayhi wa sallam nee na téere bii di alquran ci la yàlla yëkkatee ab famille ba faw dootuñu wàccati mukk yarfahu bi hada alkitaabi aqwaam téere bii la yàlla yëkkate aw askan ba faw ba maam ja amoon alquran sax ku bëgg a adressé maam boobu ngay tudd ka ca ëppale woon alquran yarfahu bi hada alkitaabi aqwaam nee na ci lay leen di yëkkati adduna ñu waa adduna bépp naw leen waaye ginnaawal alquran nag ci lay daaneel askan woo xam ne dootuñu yëkkatee te ba faw dootuñu jugate ba faw yàlla yàlla musal ñu ci mbokk yi alquranul karim bokk na ci teraanga yi muy terale ñi taqoo ak moom yonent bi Mustafa alayhi salaatu wassalaam keroog bi ñu demee gaswatu Uhud ñu rey ci lim bu bari ci saxaaba yi ñuy def jamhul amwaat mooy dajale néew yépp ci benn bàmmeel bi ñuy dajale néew yépp ci benn bàmmeel ndax la faatu keroog dafa bari te buñ buggee topp kenn jant dana so torop bi du yegg ñu leen di dajale ci benn bàmmeel loolu xewoon na ci réew mi ci batalo Joola jamhul amwaat mooy dajale néew yépp ci benn bàmmeel Uhud yonent bi ñuy rob saxaaba yi da doon laaj kan ci ñii faatu moo ëppale lu mokkal alquran ayyuhum aktharu aqsan lil quran kan ci ñii moo ëppale lu mokkal alquran ñu ni ko diw di am kaang la mokkal na ko man koo tari mu ni fa qaddimuuhu jiital leen ko ci suuf ñun ko diw de wàcc na waaye tariwut mu ni fa qaddimuuhu jiital leen ko ci kaw ki jiitu woon noonu la koy toppee ba ka gën a néew la alquran mu teg ko ci kaw kon lan la doon tegtale ñi jiitu ci suuf ñooy ràmm ñi ci kaw ndax doolee alquran jinu àndal mbokk jullit yi ki yàlla def ci moom dënnam alquranul karim moom ëllëg yawmal qiyaam mu ngi nekk fii ala darajaati naim ci daraja yi gën a kawe ci àjjana ca lay nekk lan moo ko sabab ëllëg kuy yéeg ci di dem àjjana dan naan la iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri aya taqra'uha rawahu abu daawud nit ku ne ëllëg boo dee yéeg di dugg alquran di dugg àjjana jullit bu ne boo dee dugg alquran dan naan la taril ab aaya te yéeg fi say laaya yam fala sa àjjana di yam kenn ku ne say laaya yi nga mokkal ci alquran jullit bu ne laaya yi nga mokkal ci alquran fala sa àjjana di yam kon jullit bi war naa fexe am àjjana ju kawe ci bari laaya yu mokkal jullit bu ne war naa géeju ci téereb yàlla bii li muy topp ci ay roman di ci sonn histoire géo yi di ko mokkal di mokkal texte yi histoire géographie mu téye ko xam dari lépp ngir lan examen bu muy waaj ngir am diplôme bu mu ci yóotu ana alquran ci wetam di waaj yawmal qiyaam war laa rammu ëllëg ñu war la koo laaj mbokk jullit yi dënn bu fees dell ak alquran moo gën dënn bu fees waxi doomi aadama alquran dënn bu ko feesee téere bi yàlla la dënn ba feese waxi jàmbur nag jaam ni moroomam moo mokkal waxi jaam ni moroomam mbokk yi kon jullit bu nekk ci riwaaye abu daawud
sa wàccuwaay ëllëg mooy sa alquran fi mu yem sa alquran fi mu yem yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ku ne li nga am ci alquran fa la sa àjjana yem. mbokk yi jaabir ibn abdillah nettali nañ ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni képp ku def alquran muy sa wommatukaay di la niital di la digal di la tere bu ëllëgee alquran moo lay wommat ba àjjana mun la fii mooy sa kër. yal na yàlla boole ñu ci. mbokk yi ngëneelu alquran ci ku ko mokkal téye ko ci xelam man koo tari te du ko gis solo nañ ci imam ali ibn abi talib radiyallahu anhu sidna ali nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jàng alquran ba tari ko fii moom dafa leeral dani man qara alqurana fastadharahu ku ko jàng ba tari ko kon danoo qayd li ñuy wax ci ulama al usul danoo taqyid danoo tënk hadis bi kon ci ki mokkal alquran man koo tari fastazharahu ki mokkal alquran jàng ko istizhar ko mooy tari ko fa ahalla xalaalahu wa harrama xaraamahu li yàlla digle ci lu dagan mu fas yéene def ko li yàlla araamal ci li araam mu fas yéene bàyyi ko gannaaw bi mokkale alquran ba noppi man na alquran li alquran digle ci dagan mu nga ca lim tere araam mu nga ca bu ëllëgee jëmm ji adxalahu llahu bihi aljanna yàlla mooy jàpp ci loxoom ba dugal ko àjjana waaye est-ce que ci lay yem yàlla moo naan ko dellul ci pénc mi nga xool ci say mbokk ndey ak ci say mbokki baay nga ramm te kenn ku ne fukk te ñii ñëpp ngay ramm nag kenn ku ne ci ñoom ña ngay ramm ji sawara gënoon a yey ci ñoom seen këru tey sawara la woon waaye coono bi nga daj ci alquran ba mokkal ko ca ngay dellu ca mbooloo ma tànn fa fukk sa kër ndey fukk sa kër baay ñu woon a dem sawara tey ci sa barke ak coono bi nga daj ba mokkal alquran dugal na àjjana mbokk yi lii rëy na de ana tey ñi war a am daraja ji ëllëg ñi war a am daraja ji ëllëg tànk neen la ñuy doxee ci mbedd mi société bi di leen seetaan desetu añ la ñuy añee xale yee jàngi leneen bu deselee ay yére daaw yan jàngi ba sàppi école moom la ñuy sol gannaaw bi ñu jëndee yeneen yére ñu ne yére yi mënut a demati école ndax miin na école ba te ñii dara ji leen amee ëllëg wa safaahu fi asratin min ahli baytihi kulluhum qad wujibat lahu naar ca xadis bi ulamaul quran ulamaul xadis dañuy wax ni ahadis yi wax ci fadailul quran yépp benn gënu ci wér bii ci ëpp daraja moo ci gën a wér ndax silsila bi ko soloo ci ay saxaaba muy ku mokkal alquran ëllëg day dugg àjjana ci loxoom suñu borom la ko yàllay jàppe dugal ko àjjana bim yàllaa jàpp ci loxoom dugal àjjana ba noppi nag ni ko am may naa la autorisation nga dellu ci pénc mi xool fa fukk sa kër ndey say nijaay ak say tante xool fukk ci sa kër bàyyi te kulluhum qad wujibat lahu naar ñii ñëpp sawaraa yoon ci ñoom lii kan la ko defal famille bi mu bokk la nitu alquran liggéeyal lii ana yaay ak baayam bi ko jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari way juru ku mokkal alquran am doom ji mokkal alquran benn rek bokk ci amee ñoo ngi ndokkeel ñi ko am ñépp di ñaan ku ko amul yàlla na yàlla séddale ko ñaari way juru ku am doom ji mokkal alquran ñaari way jur yi dañuy dekke yowmal qiyaam ñu ràng leen ay colaay dañuy yëkkati ay yére solal leen ñu solu ba ni mël ñu takkal leen ay takkaay ñoom nag jaaxle la ñuy def bi ma ku siina hada lan def ban solal ñu yére yii ñun yére yii ñu sol lan def ban solal ñu ko malaaka bi dab leen ni fa yuqaalu bi aqsi waladikuma seen doom ji sonnoon ci alquran ba mokkal ko ci la leen yàlla tere la yére yi waaye est-ce que ca la yam dañ leen di teg ci ay njoowaan di leen joow moo tax imaamu Saatibi wax ci alfiyatu Saatibi
ci nawleem bu mu doon gunge imam Saatabi xaritam bu mu doon gunge ab doomam doon tari ji alquran ñu dem mu daal di jooy rëy nawle ba ni ko wëlu yàlla bu toll ni yow ak daraja ji nga am jooy gii ngay jooy lu xew mun ko hani an mari an walidaka alayhima malabisu anwaarin min attaaji wal ula dama laa ñee moo tax ma lay ndokkeel yàlla dénku ma doom may na ma wilaaya waaye muyu ma doom cey bu ma mayoon doom ma am tey li nga am ëpp nga ma daraja doonte am naa wilaaya daraja jig ma ëppi mooy ëllëg ci njoowaani or ngay nekk te man daraja jooju doonte wëlu yu la amaguma ko yamut ci loolu ëpp nga ma daraja malabisu anwaarin ëllëg yàllaay jël ci leeram ñaw ci ay yére solal la waaye ëpp nga ma daraja mooy mina taaji wal ula ëllëg da ngay am mbaxana buur buñ lay solal ñu xàmmee leen yéen ñi ma amoon doom yi mokkal alquran ndax mbaxana yi nekk ci seen kaw kon nag fa ma dannukum bi najri lazi xale bi liggéey bii ba ngeen am lii loolu leen xalaat ci moom lan la ko yàllay fay imam Saatabi ci alfiyatu Saatabiya mbokk yi alquran ak waayam alquran day ñëw ëllëg yawmal qiyaam borom alquran day ñëw ci kanamu yàlla alquran moo naan yàlla xallihi fa yalbasu xullatal karaama kii takkalal ma ko ay médaille yu taraanga takkalal ma ko yàlla takkal ko ba noppi mun ko yaa rabbi zidhu borom bi dolli ko xullatal karaama ay médaille yu taraanga ku yàlla teral nag ëllëg nga tedd waaye da ci dolli naan ko yaa rabbi zidhu borom bi dolli ko fa yalbasu taajul karaama sunu borom jël nag yërëb taraanga solalaat ko summa yaqul yaa rabbi zidhu mun ko borom bi dolli ko borom bi daal ni ko nag irda anhu gërëm naa ko ku yàlla gërëm ëllëg lu gërëm la ndaw moo ëpp doole àjjana wa ridwanun min allahi akbar mbokk yi cheikhuna alqadim radiallahu anhu wax na lu am solo ci am doom juy jàng alquranul karim ñun ñëpp ñu war cee góorgóorlu Sëriñ Tuubaa mu ngi wax ci masalikul jinaan nee na xale saa yu ubbee ab téeréem yor jukki bi di jàng alquran yor téere bi ni di ko xool waxtu mën a doon bu ubbee téere bi di jàng alquran ñaari waajuram yi ne ci biir bàmmeel danañ sentir ni xale bi ubbi na kaamil biy jàng ñaari waajur yi nekkoon ci fitna ci biir bàmmeel danañ sentir ni seen doom ji ubbi na kaamil bi yor na jukki lu nekke woon ci naqar day arrêté li fekk xale baa ngi yor jukki bi boo demee ci sara matnu rahbiya bi jàngale ilmul faraid lu yéeme sax nit yàlla boo xamante ni dafa bëggoon a xettali al hasan basri rahimahullah ku faatu woon bàyyi fi doom te doom ji amewu ko woon ci yoon doom ji du doom ju lislaam gërëm weneen yoon la ko jaare woon mu romb bàmmeel bi dégg ndaw si jooy yi metti ndekete bàkkaar boobu topp na ko ba duggi bàmmeel bi mu gëstoo ba xam kër ndaw sa mu dem laajte doom ja toll ci waxtu jàng mu jël ko yóbbu ko ci daara ja al imaam Asad Basri jamono jox mu jaaraat ci armée la dégg ndaw si kekku di ree bay kekku mu taxawaat ci bàmmeel bi ni ko borom jooy yi ak borom ree yi lu arrêté jooy yi waral ree yi mu ngi ko keroog ba sama doom ji tegee tànkam ci bi suufu daara ja ci la gëj xam naqaru bàmmeel mbokk yi société bi ñin gannaawunu société bi ñin gannaawulun yàlla nee na ñooñ la am ci kaw suuf mbokk yi société bi ñin gannaawal ñooy tee yàlla fajar gu jot looloo tax àdduna tukki wut yonente bi nee na chaque jour yàlla tiim asamaan jéppi waa asamaan ndax bàkkaar waaye bu xoolee xale yi teg alliwa yi seen pooj yi day kontaan ci alliwa yi ci pooj yi ba fàtte bàkkaar yi moo tax sallallahu alayhi wasallam ni bari na mag muy def bàkkaar bu la duma wut ci sensé niti alquran yi koy jàng jël a tax as-siqaaru fil makatib sufahaul kibaar zawil maaib xale yi ci daara yi yor jukki yi ñooy tinu mag ñiy def ayib as-siqaaru fil makatib sufahaul kibaar zawil maaib moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax naan xale bu man alquran xawma ni xale la mënuma kaa tudde xale mag rek laa ko mën a tudde
moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni fa kullu ma fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika aqi xafafta an walidayka fi umuri alqabri bi isni sil jalali duna nukri muxafifan an walidayhi fi lasab walaw yakunaani li shirkin fi intisab. déglu wax ji, xale bi bu fekkee ñaari waajuram mosu ñoo gëm yàlla, danoo faatoo ci beneen diine ju dul diine nabil Mustafa, nga xamante ni beneen diine lan faatu, waaye xale bi après moom mu tuub dugg ci lislaam di jàng alquran, saa yu yoree téere bi nii ñu arrêté ñooña faatoon ci beneen diine seeni mbugal li fekk téere baa ngi ci loxoy xale bi. ana kon nag ki nga xamante moom daa dund ci diine Mustafa faatu ci, jël doomam yar ko ci alquran, doom ji di téye jukki, dara gënta rëy loolu. mbokki jurit yi, alquran ku ko gannaawal bu ëllëgee bis pénc dana ñëw ci pénc bi, julit bu ne dana ñëw ba ci yow mu jox la loxo ni la maasa faalta bii, yow loo ma jot a defal bi nga nekk àdduna sa dund gépp, loo ma defal maasa faalta bii, yow loo ma defal. nan waaj ñu ñépp ci tontu bii, laaj bii nan ko wutal tontu, maasa faalta bii, loo ma defal ci sa dund gi lépp, nan waaj. jullit bu ne na waaj tontu bii, ndax amoon nga doom jox ma, ndax amoon ngay xalaat jox ma, ndax amoon ngay dërëm jox ma, ndax amoon nga kër jox ma, maasa faalta bii, loo ma defal. ndax ubbi woon nga sa dënn bi duy ma ci, maasa faalta bii, loo ma defal. kenn ku ne question bi alquran yaa moom seq ngeen ko pénc bi yàlla bi, ndax am nañ tontu, yàlla may tontu. ñu ngi soññ suñ bopp, soññ képp ku bëgg tuyaaba. man ngaa toog ci sa atelier di liggéey, baa nga nekk sa bikit di jaay, baa nga nekk sa école di jàngale, tadutee waa daara ja di la jox sa wàll ci alquran. xanaa mënoo wecceeku téereb yaasin jox ko ab xale mu ciy jàng? xanaa mënoo wecceeku téereb amma yatabanaas juróom-ñaar fukk lay jar, juróom-ñaar fukk 350 lay wecceeku? xanaa mënoo wecceeku am Mariam Banaas 2000 francs lay wecceeku jox ab donga muy jàng? xaraf wu donga bi wax am te fukk tuyaaba nga am fukk tuyaaba te yaa ngi ci sa métier, xanaa dala ko jaralut. jox donga bi muy xëy di jàng ab téere boo jënd ci sa xaalis mu lay verser ci sa compte ëllëg, ndax lii dañu ko jaralut? jullit bu ne war ngaa am aw lay ëllëg sa diggante alquran bu la laajee nga tontu ko. tawi lana umrana, saxi lana badanan, wa hab lana rusda wa tawfiq ya allah, wa damiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusuli lana ya allahu ya allahu, wa kullana aasiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya dahri ya allahu, wa afatin haahatin maqussatin mihanin salzalatin shiddati walfaqri ya allahu, ihanatin ghillatin ma'dillatin ghalabin wa faaqatin atasin waljuhi ya allahu. yàlla bu nuy sunuy noon re, yàlla bu nuy sunuy noon re, yàlla bu nuy sunuy noon re, yàlla na nekk waayu alquran, yàlla na nekk waayu alquran, yàlla na nekk waayu alquran, yàlla nañ dund ak moom, yàlla nañ faatoog moom, yàlla nañ dëkk ak moom, yàlla nañu yàlla gërëmee ci alquran mi ya rabbal alamin. ci waxtu yu juróom ndax joxe nan ko, ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi. ci waxtu yu juróom ndax joxe nan ko, ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi. ci waxtu yu juróom ndax joxe nan ko, ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi. ci waxtu yu juróom ndax joxe nan ko, ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi. ci waxtu yu juróom ndax joxe nan ko, ana kan moo war a jël not toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi.
ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi.